فين عبيدة وزعيدنا حمزة العم ليس يوم الخطاب وعليكم من كل ما في السلام يبقى قيل ايتنا يا علي وإمام فرغ بلد سعد بن المصطفى سعد ثم ليلى الإسراء في طرفها في براق فاز الواد الرسالية وعليكم من كل قلق سلام رفا قلق إلى يتوب سيدنا سيدنا ممر الكاتبنا كل خاتمنا سبحانا صراط بلاق الهادي إلى صراطك المستقيم ولا فسر سرى لسر بسر وعده فما سمى إلا الحق وسر لاهوت فيا لك من مران أناك وما اسمه أواه أبيب والرسل ماهوت فأين توى من ذا محمد رسول الله فأين توى من ذا حبيب الله فأين توى من ذا محمد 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 فأين توى من ذا وأين كليمه وأين الذين أجا ومسجد الهوت عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسأل الأرزاق والعيش والكوت عليه صلاة الله ثم سلامه فتصرك من أروانه البر الناسوت عليه ملالي كرامي وصحبه صلاة من الرحمن والرموت سيدنا محمد رسول الله عليه السلام Not only by talking, it's not enough. Assalamu alaikum bokay ko bluma ko de waxe rek nima ko de defe rek tay nak mom ñu na doxo doxo dox ba tise fe ko xamne dama ko yaaga naw mu nek ogu ci man nek nit ku bax nak nek ak joge bi america nak ñoo fekke ci am gamu bi ma rafetlu ko lol depuis dem nak muy fe def zikkar yu neexane xane xane ndeysaan ñu ko oyé alaji makumba cham kon nak ñu bay ko momine mu sanni ci ñaan ñetti kaddu mi xamne mu nako sanni ci gamu bi ni xam nga joge dekk ba dekk rek ñoo
uyu sinit rek dafa metti surtout ma mom lim def ni dega nané sax nelawut ay fan parce que am ci leneen lum joggé ba paré nak ñew fi rek just pour féké gamo bi assalamu alaykum mahumba alaykum assalam jottu fatou ñu lay nuyu ñu la ziaré ci guddigi delo la ziar alhamdullilah tolerance and openness tan torop nak ci zikr bi way bala may dugg ci waxi zikr rek di la laaj xamna né mus nga fay ñew gamo bi bu bakari bob nga ñewat fi di la laaj ndax mako dundé bi yoon parce que bi nga fi doon ñew ak légui xejna amna outé li ci outé touti open heart waaw year before last ñew nañ fi last year yalla dugalut su ñew liñ fi gis itam moy yokuté kon baye ni tagé yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga gis di continuer muy yokku di wax né nga xamné yalla dugal na ci loxo ya ñew na kon ci gatal dal comme nang ko waxé non la america ak fi sori na sori wul al hanifati way yalla ñu wax na ñu bu fekké né ñen o ci yalla ak yonent bi amu len sañ sañi bañ joxé len bu len xëñu dem len ciew té ñew itam ñewuñu pour ay téguñ ci condition dañ ñu o yëgal ñu ci yalla ibrahim yalla may ñu yoon ñu mëna ñew téwé li jox nako uppanako comme nama la ko waye ci ngon rek diiné bim andi nitang ye jogé ko dik ba dik ci yenen waye ni yalla la ak yoonent bi ak cheikhul islam mi nga xamné mo ñu také jar nako uppanako ko ko bessel ko lepp lo xamné dañ ko ci bolé won ta bokku li wax rek ci zikar bi nga xamné gis nañ la nga diko def ñu contant ci lool xamna na fi nek ni ñun ñewuñ wa afrika parce que zikar suñ ko namane rek ñu duga ci yuuf ci borom yi fokk dem be afrika rek dinde ko niñ ko way fi nek ni tay suñ gisee zikar yi ñu na zikar fi ni ak ni ngeen koy defé dafa melni ne ba legui delu nañu wat bak rek afrika di wax ne rek ne gis nga yalla mom fu nek la nek ci adina amna lu nga xamne mo nga dem place doko fa fekk way yalla fo dem fekk ko fa jerejeuf lol nekkanul am solo du afrika rek comme xam nga niñ koy faral di waxe di ko joyitu toujours Gambia yalla may nañu fa lo xamné am nañu talenteur ñoo xamné ci tuddu jusqu'à rek sax am nañ ay doomi gambien yo xamné bala ñoo gëna di wali waan di dem fenen wax digane yalla nañu fexé diko jox suñ mbokk yi nga xamné ñoy doomi rewma ci sikar ci muy ci yenen métier muy ci yenen na yenen lolu yeb nak dañ cioy gërëmé yalla ba ci ki amé caméra bi ni diko filmé ni ak yow mi nga xamné yaangi amé sa média bi tay ci ngol lolu yeb dañ koy gërëmé kilifa yi way li nga xamné ñoo ñu yar tek ñu ci yoon bi ñi nga xamné ñu ma tédé bamél ñu ngi ñaan yalla yok seen lèr moy li mala wax ci ngon nit dina faral di ñaan doom way kuy ñaati ni nga ñaan yalla may la doom ju bax mo am solo ñu sellal way ñaan doom rek yalla mu na la may doom mu nek doom ju lay fitnal waye kuy ñaan na ñaan yalla may ko doom ju bax am nga li lu neex ci xol la gis fi nim taro nga ñew diine jamm nona nek ci leneen samedi gi ak nit ñu dofé ci samedi waye yalla baxé ñu ñun ñu ñew tew fi di deglu yoonu tibbi sallallahu alayhi ay zikar ajaratu ko fat ko ko lolu lu am solo lan nga mëna denku nak askan mi nga xamne ñu ngi tok fi ak ni setan ak bakari bop ci bopam lan nga ko mëna wax askan bi moy ñu delu ci yalla rek adina bi jeexna de yi gaaw na da ngay wax ak nit legi rek fi ñuy wax ak yow ni norway barka de ma rek deg nañ fa mbokk bu fa gañu nañ delu ci yalla adina bi dafa jeex suñ ko gumé gumu ko jeexna nañ baye xel yoonte balam waxe ligéel leen seen adina bañ fogné ba nga fogné do dé waye mu né nak nañ ligéel suñ alakhirah bañ né next minute wala next seconde ñu jëgé ko fi balance affaire yi mo gëna o rek fétto béna bo nañ ko balance rek contant na to raw di la wax né jërëjëf yalla na la yalla fété yabo yu bari bari ñu bi ñun ñe bokk ko wa bax na jërëjëf ki nga xamné nak momit suma partenaire la mom fokk rek ma waxtaan ak mom touti di Ibrahima Niass mom suma partenaire la mom ci élite média la bokk waye fokk nga sanu ci ay cadeau rek may ñu ñu génné dem jaa fa ba tax na lima waxon rek lay waxat rek di am mbekté mu reuy ak banex di téwaat fi ci Hanover ci gamo bi nga xamné Cheikh Aboubakar Bob moko organise at bu jot be rent moy di 11th year wax degané yalla waxtu bu ñëwé rek daf day gënd di gënd di yokku té lima fi gis ci ay ndaw ci ay xalé yu goor ñepp sol ay xaftanu rafet di ay gambien domi gambia ñew fanan ci guddigi bi bourset lolu su amé lu moy firnde moy deug deug suñ mag ñi am nañ ndam yar bi nga xamné defon nañ ko ci ñun xamon na na du démé nonu waaw ay goor yi ma fi gis yépp wax deug na yalla wéccé ko amna lolu nak dañ ci contenté dañ ci gëna am yaakar yeen mi nga xamné yeena yëngatu ci walu media tamit di feñal yi dafa bax pour gaay yi nek ci réew ma gis né xamné ñoomi tamit suñ nekewuñ fi dara lu ñaaw ñi ngay
stop suñu liguey mais pour respect suñu diiné ci lolou lañ fi nekké wa lo am important la so wax ji duggu na fat mata xamna fofu la ko content na torop yalla la yalla fay nak bi ñe tayabu yu bari bari parce que say nit ñi yëngë to rek ci li nga xamna yëfi diiné la rek yaang ci yo tamit ko content na torop yalla la yalla fay amin yalla jere jëf jere jëf ci touri diiné ji image bobu nga xamne mom lañ takal l'islam ñu fexé ko yëkëti té niñ ko yëkëti moy manam défé di nga xamné mom lañu l'islam wax ñu jangal ñuko lool rek lañu bay di fatali fi muna waqu baylal ityani ñëk ñëw ak l'islam amma matalna dalalun rir ba nga xamné la sa tadri nga xam yow muharraman wiñ haramal min halalin ci lu dagan ñëk l'islam di ñëw nit ñi lu dagan xamuñ ko lu leen neex ñu def ku upp sa morom doole not ko def ko lula neex lolou mo fi nekkon waye li dafa haram li dagan lolou sen yu nekku ci yoon muna harrafu motax bay tek sina harrafu soppi nañ summa beddelu top ñu wote o fatawa sheikhite hubbe magmi iblis iblis hukmuhum mom lañuy atté fil fi'al ci jëfi de lepp lo xamné iblis wala sen banexi bakkan mom la len digal lo rek lañuy jëfé duñ jëfé dara lo xamné manam lu neex yalla la de khabitan ñu aji lambatu misla khabta ab shay comme lambato ku kuñ mur ay beutam fil hukm ci hatte fa ta'san hal kare lida kal midlali ñeel gogo ak geegul tektala kont moy iblis bu fekke na dara de sut fi lu moy iblis rek lañuy deglu manam kon sanku nañ yalla ñu yalla mussel ci lool tek ñi ci yoonu ñub muna suma dama top sax min ka'bati llahi ci kaaba ak yalla gi shakwa ak jambatu min azawum ci lor sen fajaata dal di dik khairur rijali gën ci goor ñi de te moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yalla minde fi ci yermane la len tabax la len bindé wax ñu ci alquran ne wa rahmati wasi'at kull shay'in ne suma yermane mo lembu lepp yonentu bi mbekté bu mag biñ gëna am moy yalla bim koy yoni waxon na daf ñoy yoni ko xamné ben daf ñuy fatalé daf nañu ma arsalnaka daf wax yonentu bi nako wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin yoniuma la lu moy ngey yermane ñeel nit ñi lolu lu mat di fatali la ba nga xamne manam nit ñi julit ñi tay dañuy jox nit ñi yaakar waye duñ leen ragallo ndax yonentu bi yermane la leppam yermane la damay gis ben nit yalla mune yalla yermanem dafa not ci minde fi ba yonentu bi nga xamne sallallahu alaihi wasallam moy motel yonentu yi xolal téré bi téré bi gën ci am ak ci téré muy téré bi dess muy benn téré bo xamne mom rek la yalla def ñu man ko mokal mune yalla bi mi tambali téré bi manona wax bismillahil muntaqimil azizil jabbar yalla mi nga xamne ku ko togn mu fay mo am katan du ko neex mu def te kenn du ko laaj du tax nga def manon nako tambale lol te bu boba moy kané manam ku def lo warta def rek yalla dana fuddu sa ligi ci sas waye ci yermane wonane nit ñi lottu lañ yermane mo tax ci la leen bind ci la leen di dundale mu ne mu tambale téré bi ne bismillahir rahmanir rahim tek ci itam na alhamdulillahi rabbil alamin motax ben dañu wax ne kaw kaw yaram yi dañu amone eloquence dañu amone itam ben frankness buñuy wax dañuy wax li nekk seen biir yonentu ba ñew di laaj yonentu bi di ko waxal ci al-akhirah waxal ju lu nekk munako dang fa nekk munako wa munako bona fe bi jann pour problème amul yo fo nekk rek problème du fa nekk wa am dana ramu nit ñi yermane mo tax yalla binduñu nañ bañ di fatte lool
di jeflanté ak nit ñi ci lool di jeflanté ak nit ñi ci jikko l'islam yu kawé mom la baye wax ci message bi sank bi jangalé na arum ridal bari li nusrat dinihi wa ubrizu lil jil jadid misala damay sakku ngeur mané yalla ci préparer ben young generation bo xamné dañu nek exemple bo xamné nit ñi dañ leen di roy ci practice of ci dine l'islam té lool moy dine jo xamné mune dine bo xamné mosta xexa kenn ñu ko abbaay bi ñu leena war dé ana badar ana uhud ana khandak mune xex yoy yep ñom ñoy ñoo fekk sunnat bëkkërem nako bo gennu tam ñu dal sa kaw té non la démé itam waye yonent bi mosta fekk kenn nako dama xex yoy ñom ñoy ñew bëkkërem badar ñoy ñew bëkkërem dañu wax né sax Abu Sufyan def na nu nek na Abu Jahl nako deppal bul di xex ak Muhammad ndax manam li taxone ngay bëgg xex yi raw na muy ndëgg mi Abu Jahl nako fakk ñu dem yar ko biñ démé Badar doxut ñu na fakk ñu ñëwaat fayu mo waral Uhud biñ démé Uhud lañ bëggoon amut ñu préparé waat ñu xandax ñoy moy xex yi gëna mag ci l'islam yoy yëp ñoo fekk ci ñun tu bi kërëm xex ak mom lolo tok bayna li anna an-nabiy al-hashim ad-dahr ma ghadha bala sadda udwanan wa radda dalala ne mustaqiha ken way li am nak moy ñew nañ songu ko mu muhar bopam te itam nangut an justice ñu tek ko do rek la ba legi itam message bob mo fi nek waye dal li nga xamne mo taxa jog l'islam moy jam lenen nak neku fi diine joju moy diine ji nga xamne yalla daf ko andi pour mu xettali nit ñi du diine jo xamne da fay sank nit ñi wa ma ja'ala 'alaykum fi ddin min haraj yalla neena diine la jo xamne yalla andi dul leen ko pour mu tek leen lu ngeen attal yalla waxat ni ci alquran na yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra yalla dafa bugu ci yeen dund bu yomb waye bugu ci yeen dund bu jafé légui nak yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bim nekké ci lolu ki nga xamné nak moko taxaw ba diiné ji nekk fi tay du kenn lu moy khadija motax l'islam kenn man ta wax na l'islam dafa ber jigen daf ko sori ndax l'islam juddout ba nit ñi xam ko lu moy jigen ci bok ko l'islam bepp diina bo xamne da fay sori jigen rek du diina l'islam ndax motax baye duñu wax taxaway bi nga xamne mom la sayyida khadija taxaw baye da lay wax mu na khadija tu bi ko yeenantu bi di tak makka yep mo fi nek boss bi gëna mak kep kuy am liggey kuy ut liggey mo lay dox liggey mo upp ala ci makka waye ala jo yeb daf ko jël def ko dimbalé l'islam dimbalé yonentou bi ba bi mi dé am na embargo ba nga xamné dañ né ñi du jënd ci ñom du ñeen jaay amu ñu lekk ci jamono xif la dé sacrifice bo mu def motax manam l'islam kuy wax ci l'islam dëgg dëgg mëno ci jënd ci dé motax bay di netti li taxaway bi nga xamné mom la Khadija ci taxaw ci yonentou bi ba message am mana ak muna raqabatu fuglu nako khadija isra'at bam gise fi nawmi ci nalaw badran wer tawwi dana daru la ñal ko ittisal ci joko dañu wax ne jigen bu ombe gis wer muy daru ci kaw wala muy xote ko lol moy ne dom ci ombu dana am nañ ci mom yaakar khadija tu nak dafa genti gis wer daru ci kaw mu dem netali ko ñi nga xamne firikati genti lañ ñu ne ko ak sa genti gi de su fekke ne ni ko netale non la amé moy ne yonentou bi de ci jamono di yalla bi yonentou bi ben yonentou dana nek sa jëkkeur wala yonentou bi yalla di mujjé yoni dana nek sa jëkkeur waaw mo tuli jarrabatu mu ne nak buñ ko waxé lool yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bimu demé ba am ñaar fukkat juroom
familim ne manam yonentou bi jotna takki jabar ñu ne way yonentou bi amul lu takki jabar ñu ne luñu def ñu ne na dem ci khadijatu mu jokku liggey bu liggey bu ko fayé lu am ñu tégal ko ci khadijatu bi yonent mu gis ne yonentou bi limi nek nekkale jikko yi nga xamne mo nek ci mom amul kenn ku ko am ci mak limi nek xale al amin lañ ko doon wax ndax duñ deg ci mom fenn té kenn du ko denk dara wala nga wax ko secret mu siw wala nga denk ko dara mu sang wa makka tuddé ko al amin kuñ oluki muné jarabatu natunako wa am'ana tamsatantal an nazaran nazaran set fi ci mom bi sidqil akhbari ci deggo xibaar yi nga xamné ñoy ñoo di ko wax nako ah muhammad da tay li la def muhammad def na ni mu top muhammad rek muna khatabatu bim deme ba gis na ne ki dal nit la ko xamne ben nit amul ci ko yim am khatabatu mu labat ko li ne ci ay ñeel bopam amanat gemna qabla jami'il abaay jek bepp baye ak wal andiale ak doomi khadijatu gerna yonentu bi moy ki ñeek gem yalla kon manam di wax naan l'islam dafa tegg jigeen daf ko soril lolu waxi chaaxaan la ndax yonentou bi bim ënde l'islam kiko ñëk gëm ci kaw suuf moy khadija mo ñëk and ak yonentou bi julli keneen nekk te itam bi yonentou bi nekké ci ay jafé jafé naan ko damay gis lo xamné xawmako daf may sonal naan ma jangal tam munako bu la waxat bu ñëwote war mako bu la waxate jangal nako lu may jang moko wax yonentou bi ba alquran ñëw lepp luñ am ci barkete ci l'islam khadijatu mo tax kon ñun kuy soufel place digeen tu ñun wala nga xamne dal ñak deg message of islam moy ñuy pousse ci ñu am ben attitude towards woman waye kep ko xamne da nga bugg sa njabot na ko tek fi ko rate muna hina jaba dikke al amin kun ol bil wahyi ci wahyu gi fil ghar ci khul ci qutumi fa wa fa hata ñewal ko al badru yonent bi araw masdimali di sakku ku ko sang de yonent bi nga xamé ni jibril ku mansé nako feñu muy ci bu ñewé di lox naan khadijatu sang ma ndax man ndax dama yakar dama waji dof khadijatu di defal diko defal dalal xelam ba manam jibril commencé wacc alquran de mune motax bayne fayya mom aulul hadi moy dimbal ak yonentou bi ala siqalil wahyi ci tisag wahyu gi qadiman ci lu jitu bi fi'liha ci jafam wal maqali ak ci waxam khadijatu dut nit ko xamne wax rek la dan def waye def dan bolé wax ak jëf lol lañ ñu sakku waxtu bu nekk ñu jikko yoy rubama ja amana budike al mustafa kun tanki te moy yonentou bi wowo mo mag mo mun kun ci telal li amrin ci mbir fi wahyi ci wahyam mi walin kuti wazaratu tegeral nako wa ahsana tamrafatal fa hiya mom haruna law ñeel nako ayyadatu digal degeral nako bil amwal ci halalam de moné taxaw bi nga xamne mom la haruna yonent yalla haruna taxawon ci musa bam mana joxe message bi ko yalla yonnon taxaway bobu la tax khadijatu taxaw ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam mona nak gannaaw gi la abubakar sadiq ñew gam yonent bi ali ibn abi talib zaid ibn harisata ñew waye ki ñeuk gam dal yonent bi jigen la de motax ma comme ni mako waxe rek manu ñoo genné mukk jigen ci l'islam da manu ko pousse itam ne ko sa place fele la dedet mom kay ñël benn gi ci mbir mi mo ci bokkon mo taxaw mbir mi te ba légui itam rôle bobu mom lañu jouer yalla leen yalla dimbalé wa tadikna amir ibn tufay wa talha ibn ubaydillah sa'd zubair jaaw ñew nañ di neel lu sali ak ngir am ak joku de ibn uf ak abdurrahman ibn uf ubaydatu ibn jarrah wa sa'id ibn zayd hamzatu
al-amukay bay bay tax lay siyom al-qital moy gayne besab qareda wal imam ak imam ba al-faruq umar kadef ajale dig fasale digante deug ak nar ba'dhum ba'du fagana atam dikal na len zaqtifa'in muy borom ak roy li mustafa ñel yonentubi zaqtidal muy borom ak mandu de kat ala kawena ad-dinu dine ba'da islam hadha ci gannaaw jeppalo ki bay mu ne dedet balli fi nek ala kawena zakilata mu umar ibn al-khattab bidini ci dini ji dini ci dine l'islam zil iftali bay borom ngene mu ne l'islam dud na mo kawé ci umar umar mo kawé ci l'islam moy ñu firi rek li ali ibn abi talib doon wax mu ne yu'rafu ar-rijal bil haqq la al-haqq bir rijal mu ne muy waxtan ak crown prince of united arab emirates nako ñun dañu bëggoon tabax ci koon bo xamne bu jàngalé diiné l'islam bu ngeen ñu mëna jàppalé mu ne crown prince do ko mëna ñëna jàppalé ci lepp ci lu bari mëna ñëna ko jox ay professeur bu ñeen jàngal mu nako soxlo wuñ ci yeen professeur yi ñu jàngal ndax yeen diiné xamatu leen ko sanku na ci yeen ñun dañu bëgg rek ngeen jox ñu ay professeur yo xamne et ñuy jàngal arab su ko défé buñ jàngé arab ba man ko ñëw indi laal leen diiné ngeen pratique ko ndax yeen diiné xamu ñu ci fani yeen xam ngeen lool moy ciow té itam lool moy réalité umul ay man bi nak nga xamné moy yaay Usama ibn Zayd ki nga xamné yonentu bi xaré bi mu jé tak xalé bi la ko jox Usama ibn Zayd ak ñuy mag ñoo xamné contane ci di wax naan xalé bu tuuti bi yéna ñu yonentu na leen mat na ji baye mat na ji baade fa ganna umu jamil top umu jamil moy fatima ibn khattab ci jigeenu umar ibn khattab suma nisaaw topay jigeen baade ha ci ke ganna ñi leen kullu na kep ci ñoom khawali way cher le anam jigeen ñi sen taxaway ci l'islam dafa mag ba xamne waxtu bu nek dañ koy fatali suñ jigeen ñi di len fatali tem rôle bi nga xamne waxtu bu nek mom lañ am ci l'islam ñi ngi gis ñi ci goor goor way ñi ngi len di gëna soñu ñi gën ci goor goor ndax misal l'islam mom man ta dem ci jigeen ñi bokku ci اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على آل حق قدر ومقدار العظيم نجلي ببار سوق موتلي الله اكبر الله اكبر Allah, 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 Allah,
Fahir Sadibatin Bajar di Setan Fafi Salamun Mini Ilaika Marihu Anbari Watibi Miskaw Damai Walu Batim Walim Bini Sodaan Fahir Sadibatin Bajar di Setan Sama Kadir Dafaroti Fobori Kanyor Mai Waiki Jarawai Monyu Tuse Ailer Mai Gewel Bijil Islam Kamal Mokodo ya donu rabbar sirup ngenel bi nga lambo ci diina l'islam so bi bel ko jox mo ayon taqaddima fudu bu jami o nyes ya te jant njollo or saxal nga fi ay leer tek ci mbor yu doy war ma ngi lay yelwan yow mi donu tijan may ma sami betam xolu ma de ci liman fagalu nant ban ñu ndox ñu jog ci beko rafla nañu xoddu ñu ko ñu baali gara sa ko wolo gëna gaw xom faatu bay bur sa ke wol gëna ba wan ba menni aw niir sa haate gëna wër ya khadilur rahman ba lu wax borom ku ñu dal di nan fa yakona sa tar baq yi nga lambo ci won na doktor ba ko taf li mu wër far du dem ci doktor ta ko taf li sa lor wi tafal ko bu sora muta ko lor duniya ka sa ko ora dama sop di la way wantaraw nga sey masa li tax ma di la way nga ni rogo baram fasa sa mbo dama kalima raw ta bosu musa sa way de nga de kan tawon na isa kuy murid na ma ñew way na sey di bara ama waju kam man rañe ta sop bara ama ta jox ma ba khatir ma nga jox ma saw ko mama kan maga may ma famoma kon dina man way ki fi gan ci sodana de khut may ro ay nan ja pe yu diwana de lu len ba ma delo ci kan ci gan fi ja asal la ko bur ji tolon duul fi bar am ba nga rote ba sey ba gan fesa ba wal nga ñi la don xar ba sey ni la fesa hal ma galal mom la jay ci l'islam pour signel ko mo wer jokko kan mu fay do si ngeen xamone ay may sa yu nek ngeen tew baña di ngar baña di ngar ta ngeen safa waw ba do bu kañan da fa bem teng du selu karaba kon ñi gis bi nga wacce no xam na ya ba ka mo sto jokkor bayam taraw ci l'islam ben serigne mu nu fe wax na dem na dara ma so kañana mu to do do mo di ak ma su feke ngay doy na xarba ka bam yore ñetti hat la dajal basura te raw na kuy masam na hadiya way dawa bam yore rafuka la sampi dara abda jor ay masalam bo le ko makamam sirb nga ne bi nga la mo ne wulu ci ay mola yaay khutbu yaay khawsu yaay sayyidur rijal tuddu wul reuy bi kadde te duut jol jami rasul la yor ñoo ni ro ba ci mola su bëkkay na la wëd xol ba mom bu ngay xol té ro ga xara sa kursi yu jalay beela ta bu yere day muñ kar xanam ba ni wër ga ta warem gëna neex lem ci xol yam yu war ba na nga bo xem lool boba aw na xar feña bo xolé barhama ñes gis ko muy muñ moy ci ko jamu do ne fa sey fo adna ak dogol bu reey ba la doy na muy kun fa yakona fa dawul hatuna li ci bir da fay nira xagn to hutu dum moy yalla ak nabi dala mo ti xam ko mu em ci alal ban isu uy ta am kom du ko bek lo xamul ko ñi faaya kon tawul ay tonte du moyu neeta rabu samawati
ardi doy nako jeka ta manduk ragal yalla ta be ci l'islam ta tolom ba du boy modi yonu jakam itam ye mo gëna xir geyna mbu ye guy bur barama yag na reey du ci gol fay doona hay batam dafa fo meni jani sama rahmatum gëna xir ci faqir ak miskin so ko li nga suduro yo su ko ni kesulumana ni ñoo min ka bu mal jenn ba wer ci dangaan asamaw warna jubbay ca gën ca top sey waw rabul jadil ko fal jox ko man tu rabbana fal gamay fal domam si walna rabbana wal takunu ummatan mom la waxa fal aw ko xaw ci ndigalam xam ilahi na sota bam yore suñu hajo si yar madina bañ demé ba ca fam ba mu def fajorana jomam ja tasarif qol yo bañ jono ko bay duñu mebet lum moy sop tay taxo mom melo yusuf la yor kira won ci ay tar ba ko jono ko mom sop ko ndox fa yor leer la kalil no to naru bañ ko johola la barham faye bala ya fi ci sodana la qadir no ta musa fa ma wa hayya da sun bayri do mom bi izni ma wa julil nak ci rasulu ilahi mu ko tar salatan wa tasliman ma ñaar ko arfana tudana wi na way sabiqatu jiha ci kursi mi fi dan way imam al khibat fa balqat musa way wi ta hem fi yow chaaba na lo lim limitam do dagal ba dem sama khasaayit yi nga dalif monoy su koy mol hajaay bi nga sank si wal na labdana barama duñ ko joy dinañ ko joy na xam wetay wak mi ner ga mom lañuy xalam bay mo ñu xon ci way may bakane may gox yi may li ngeen gënal joxaliye tariqata barama doyna may digge mayum re ye fegna doyna may digge junne de yo kasse de kasse sele non dir de yo kasse sele ki on faru nga ko barka mo duñ ko joy dina ko joy da xam nga xana mom lañuy xalam bay mo ñu xon ci way may bakane may gox yi may li ngeen gënal joxaliye tariqata barama doyna may digge mayum re ye fegna doyna may digge junne de yo kasse sele ka yo barhama sasalen sasyo dubayo yo so baga yonenti bi jappal ma tariqata barhama no noppal ma bu bi kenu yak barada yak borada ya bagaro so bakka ñaan fa hajo ya mom yalla moy ki terle moy ki len tarala hadna al akhir moy len gënal la telephone ak telefi so yo duñ faje do duñ fa nek no dem ñu faje fatlu kul ñota ngir sante yalla non la bax na wajjo lolu cënt la otaye tabax ya lolu doy na war mudey gëndi war ma ñaan ci la aw fanam ba dootu dañ ha ci medina ak barhama faw doot dañ ha di nga na sama bop ak bepp talibé fuñu mëna nek daay man ñu di talibé mudim xarit mudim jullit tam mom bañul yalla mu ci ñu dañal ñu lay bëggul xewre nek medina ak barhama yalla babal ñu nit bañuy waame ñi sante sobu ci yoonu bawe man dok tabek ngolam jikom yu bax ye jikom yu bax yo xamar na la ko lot nga ci jiko xamal gatal ko bay mo don yonenti bi ci jikom ye kassa ka se xati jani jikom ye jangal ko mun yon to sen mana ya dal dal ne xamna li mo wax ci dira ya la leen ko ko tibu suru suru so de nga dal ne xamne mo jëm resole yow yalla yalla nga saxal tebam ye ci ahlu barhama jafam yu bax ye bo dotu nu xalat fu ñi amé dara ci ba sa jatt na ci alakhira jam jamu len set borom ki mo mo de bur mo mat borom ki dul morom ta moy borom ki di borom ta du morom oy du ko morom mo mo mat borom jam jamu len set borom ki mo mo de bur mo mat borom ki dul morom ta moy borom ki di borom ta du morom du ko morom mo mo mat borom yalla habibi moy suñu borom mo ñi xamal mo ñi xamal la mo ñi defal mo ñi digal kan jamu ki sun borom rabbul bariyata fi ne moy buri buri mo mat borom yow sa xarit ya xal ci ki bu jax ci kenn ko dul ki le mo suñu borom mo mat borom ci sa taro yi la ñi gelem bay fa nga nandal bañ na wede ñi jote jax na sun borom tay bi borom tay bi borom serigne bi moy bunta borom magal ko moy bunta borom teral ko moy bunta borom borom bi moy gën ci borom tantum de magal sun borom tay waru na tay sun borom ibrahima ñu wax ni ci tay ba deglul ma li yow so ma gën gën gi taxé kay gaadu
ko sax suñ boroma bakkan bi yow ma lay digal way yow sa xarit nangul digal banef bi yow mo lay dugal ci walu sanjam sa borom yow sa bakkan royal roho way royal roho royal roho royal roho royal roho ci walu jox ci sa borom may tonni sa bakkan digal la may tun man ay ak mo waral tay senegal ay habdul ko don fa misal mama dalla yay suñu gal mbotam sa tour tay senegal di mo waral tay senegal ay habdul ko don sa misal gal gañi daw ci ay hayin waye tajiri bi ahyunin dal na seti alquran da nga xam na ñes ko mo fi man par exemple sa man man da mo xol sa di mo waral ahmed tidiane faya ko faydu hadnan afrique europe ak asia mayo noria ak ausia tukulor ya ak nari gadia faydu mom day gandia kuy conférence de cette bay est islamique bi modi bay bay moy ki ta xam xam di joy ñes mo yoro mbot du ko jaay kon amma yeen tan len tayba ñu tay bi len ngeen gis lol mam abdallah ñes tam tayon tay neena fang daw si len tayba arabe ko tuton ndakal lu ka polof ma won tayon hub ko ko on ba ñes ci do tay baña sen ma ye tay ba fi orom kan surutif kama arifa lisaka ja asidina tay baña sen di yeen jali ko sa rek la ci xamona ma abdallah gi sat genen khalilullah de ke gon ma abdallah ko sim du nen ma ye ko si fi arab ka sen di ya kin bi surab di mo waral ñin nan ci bay bi kasi al muslimin capitaine gal mo yobu gal capitaine ba terna senegal ñono tay si gindar bu ñuul xet wi ba nga ndonta matul way ku wex di ramal nit ku ñuul kenn na lu jitu ba nga samul salum nga jël def ko sab saal la mu tekki jamay sa misal dakar na ko wi ci dakar def lu prim dakar bu leer rijalu la ñom ñepp teer ngir tertu ba gis borom sikar ba ñep sim na ñi nga dikke nga ter fi sin fat fi dekke ya tukki sin dem ba beke bay la fa def ya ko ñeke kaw nak prim moy gawal ak barham mi day lakke bokkana jamba dub sikke ñun mo ngi lal ñu mursak barhamal la do no yoro way sikkel la jonne sukoro lawna badam fa ba yoro ñes mo la wete mo yoru ñes mo di gas gas moy jalañ da jukki la jaar fa jalañ jalañ la xon te du ñeriñ dox na madina la ñeriñ madina moy madina bay dina am jëmbat moy suñu pey mo do lu botu cheikh yow ay markas sirri moko way bay ko bañ da ngay beral karwa ray sokol di mo wara mu romb dara la ngir mo te lolou ñukay sikkal isa aram su mo dundam lepp na leer ci ko mu dem kon wuy ci len ta nek ci jaam ci cheikh ibay mi sañ gisam kërëm nga da sa su saxar mo tul nga yëm la ci saxar yobbu saxar nga xam na xar royal ma gi naw ray fa dakar bay kërëm dakar mo di jëppal way xam nga jëppal mo di jëfal kon faydu bay bi na dal dakar gi ak lim taxol bay kërëm dakar mo di jëppal xam nga jëppal mo di jëfal kon faydu bay bi na dal dakar gi ak lim taxon bay kërëm dakar mo di jëppal way xam nga jëppal mo di jëfal kon faydu bay bi na dal europe gi ak lim taxon ya jël jolof di wax wolof mine sura qabl ma alif li fa ahad gi ya ñu sas mo tax ñu nan la qatari yaay mo tum samurair ba ya ñu faram lu tul wer nga la lu dem ci yow la jaar wolof sagam bi ya ko yor sab sam ñes mo di sam yow ko fa sam dinañ ko sam kon wuy sil len tan nek ci jaam ci cheikh ibay mi sañ ci sam isa aram su moy jundum way la dem ko mu leer di mo waral bakir ci baay ku ma tek ay ñam kat ko jëm asa ci raw ta asi asi mu ci baay serigne ci kon daf len tan yow ab len fi nar xaw sa aw sama ma tu don mam samba yow momay xamal na yaay sam bu ñes ya sam bu mo len jëj xami ba ya sam mbir mu jëm ci kaw sama wa don mam dem ba yow moma xamal na ñes yaay dem bu tay ya da swat fi tay di ko on ba ya ñu di man tax ñu nan ko mu ta ñes nek ci mak ya ko ta momadul makki ma la xam ya ron mu makka fay di dem ba tassi fi gi sin salom
subhanallahi zin katam bala yobal fi kisin mohammed moho model sisin gañu nan ko he yasin moto bay xam mohammed yasin man doro bay do no misal maryam ma ngi stoy no misal jigen bi raw kete no sunal dara ki dal bi tank naan ci ko dem ndoy dama lol ma xem ci bay modi ma xem mar yalla nan bay ko xam kawsar fala ma am tawtul bay lay ko xam bay bu mu deug ngeen asse tawit kon seydou bay daw tawit don defa tass te gis nañ muy mom xam nañ dama ko xam mu meta muy jangale ka talimite cheikh bay yaatu moy yatu moy xiti moy xati mata motax bay xam xati yatu ndax moy neug haqiqatu kon na fi bay bay na fi yow cey na fi bay mo sant bay mu ne fi ta sax way te naf ñu lay xeti man jaawastu mo la koy firil bay moko jegg muy jegal la bay ka ya sayidi ya sayfuna uy señu war ñu huyu bay ko huyu si war waru la tok di je ma xaar ku lo ya sayidi ya sayfuna man sa bu gëwale di la way dama gisul ku dul yow bay ku jar ma jogo de ko way bay ñi ma gis jar ño jogo di sa ko xam xamu ñu bay te ko xamul ku ko laaj bo tol li nga reer man musulun aju reer ju ho ta xam ta xamulo bay daw lan ko na sank jaam yobbu naari keur ta ba yow ñi nga ya ku ñu sotu yu nant lo roy suna to yon ku ko roy ñu ko ko lañuy bëgg roy tay leen ñu huy ci ko ndax mo di ku tu diina ji tay ta ba leral nga diina ji bata ku nekk jog ne mana ba leral nga diina ji bata ku nekk jog na mana ba kanan man la du mom waaju du wax ne mana dañ ko nan waxal mu de bañ ya billahi min ka yawa kon xatam bidu bala bay wacc fi tay bañ sen musta gen nga sen dir jang senen bay tere ya jakka ja ndigal ya bay bari wax bay man du ka tabe ka ker sa ka bay ya bari ngor ndax demul sunu mam haaji tan na wax na du mas tanu mu degg nañ ko jofo ta sax ci lolu bu wer degg ma wax la ci kom ci dina so ko xamul da xamna min ka kamam degam degg na bay musta bay ni kuy dem bay musta wote ndaw dudul ci bur yalla ak rasulullah ki fik ya di ger gi ya di sabam bay da ma tay nga ñu bay ñun ko am leneen dama la ak mom bay do ya di ger gi ya di sa jam bay da ma tay nga ñu bay ñun ko am leneen dama la ak mom bay do ya di ger gi ñoo di sa jam bay da ma tay nga ñu bay ñun ko am leneen dama la ak mom so ñu be bay do ya di ger gi ñoo di sa jam bay da ma tay nga ñu bay ñun ko am leneen dama la ak mom so ñu be bay do ya di ger gi ñoo di sa jam bay da ma tay nga ñu bay ñun ko am leneen dama la ak mom so ñu be dama neew ma lu muy sabar na buñ lambu la ilaha illallah ko am leneen dama la ak mom so bismillah ma gi so bu wat bay ñas jox ñu kal bay haadi ñas mo tonna khalqal khila kuy khalal khali mo di ba ma amul li ma way yoninta janga tarikh mu may limal ba ci mi yonen ma xol ko gis ko xamne wa joj mo tu won ñettay yeppam si ba ni ngi nan mustafa ak ya ya tu won so ko mul bayne moy yoninta dom ji batam ya modi bay yoninte fasam ya da ja god bay ñam ya da ri dunam ni modi bay yow mi di jop di on na war bay ñay ko ma bangi tanga ko ajen mo ñay mu ta hem ni ñay set len ñay ba mu sa bay may ren wa ñu yor ma la am mi la ñu ñu ko timbam ka so amul santu he sama la dokote tu
sidi baraham na mu ne halal borom ba di kay ngeen gi solo bu len ka jobbañes yonul islam ene man day sidi baraham na mu ne bëtt do bu jël nabi yalla bala ma du set mas fam len kawé demul len fa sidi baraham na mu ne bëtt bu lepp jël na yalla sidi barham may munako munako nako nan ko yeen bu ngeen der ñaar yoona tan tan ngeen sebel sidi barham may munumu lakke won ko por rek wat leena patte ñaar yoona ngeen defun bala mo fay dem ci barham may munumu mu ngi lakke por rek mo do bir daw ne ne ba di man ta tay bi moromam sidi baham may mun sekhul suyo khnes baynes bayam sangam ga sekh isalay kamer ka doyna keman sidi baham may mun go sekhul suyo khnes baynes bay sangam ga sekh isalay kamer ka doyna keman sidi baham may mun be isalay binde letter ba bayam ko do doyna ki famana lahla sidi baham may mun baham tan sekh ne tarma yonde ko gurubaram na tanji bu yor yel nayno sidi baham may mun sidi baham na hor hor tan paral gaw way paral gaw kamal na sori na pe sidi baham ma ala jo mar kan na am ko babam sori wul legi te bi hek fo ba sidi baham ma aw ma sadiya la sangna muhammad fi ci mbolo bi sin kilifa sin papa ko amne mo ñu yar ñew tew ci programme bi muy alaaji tamsir mbay anda sin yaay aji maria jeng ñom ñu fi tew ci programme bi bugon na nak pour jox ko mo cadeau mo sanni waye mi ne ma jox ko seigne jigen aisha davis nga amne ni joge tam de gambia ma jox ko cadeau yu tere dik tam mbolo daoud dajé ci tam barab yu melni tamit daoud té tam suñu tassaroé kan lañu gisé yaat ya la xam té tay ci bir mbolo mi fassu gi xéti nit ko né gam fi té lool yépp ci ndimbalab yalla la mëna amé té yalla mu ci bir mbolo yi yermangé yalla tam ci géew wi la nek nit do xam kan nga togal fekka ndeysan ngi tok ak yermangab yalla mota be ñi ngi sante yalla bisab sante yalla la jarul ñu gudal wax ji dama ko jox rek Moussa ni kaddu te di contentam mo ngamé señ magla mo ñu yar ma ngi fatalé ko ba Davis Kunda tay bo suma ñëwé da ngi daan jappalé bu baax man mané bon ñu jox la kaddu yi wana ko señ bi da rebe yola na sani bismillah so bi ma approché mané dina jox ñow make a very short brief statement mom yaga nañ ko xam ci family bi and he someone ko xamantene he is very social, he is a philanthropist parce qu'il nek na ko xamantene yaga na di jappale nit ñi man xamna even suma family jappal na nañu lu bari lolo tax bi ma waxe bu ma wax mané dina ñu ma wax lu gata ba para dama ko def follow tam on social media he is someone ko xamantene mu ngi participer mu ngi yëngu ci everything parce que gis na légui unfortunately sudé nit pass na away fi wañe ko na ding ko gis dina accompany di corps mu ñew man ko follow mu ngi am tabax ay schools ay mosques and all that kind of thing so man dama ñewon fa another program
bima réalisé né gaba bi tamit liste la dama decide pour extend suma stay bi mané pour ma attend parce que he someone ko xamantene limo def dal it's commendable so promise nako parce que man tamit ma ngay liguey ci media bi suma department bi ñu ngay publish a newspaper xamna bes bu mu amaté di opportunity pour ñeu am banjo ba paré tamit amna suma very good brother ko xamantene yaaga né ci parce que man ko don follow on Facebook ma gis arrivalam muy alhaji makumba cham mom tamit he is a very good brother ku bax la yaaga na ko xam banjo be atlanta xamantene america and everywhere so bima qualifié call na ko won na ko ne ko dina gej na ko gis nak the last time dañ gisé rek briefly in banjo so wax na ko ne ko at least dina am the opportunity pour gis ko da pare content na ma ngi tank am serif bi sen wane we are very inspirational man learn a lot from it and then woy tamit man moma gena move toute des ma jog sax bi suma mboki aw say di woy dama don buga jog sax waye fi bi fami tout ma won wa so enjoy na every moment of this gathering and then I just hope that things like this dina continue parce que gis na the presence gambians non gambians joge nañ everywhere in Europe and all over Germany for new witness this occasion so may I commend everybody may I thank everybody again Jeff thank you very much for this opportunity ñu ngi ñaan ñepp bokkañu ben minute rek suñu jigen bo xamne ci movement bi la bokkon ci daire bi la bokkon taxawayam ci mbiri gam ak yi mu mbuton ken fi muy ñu oyé Fatoumata Haydara Fatoumata Haydara jarul may wax lu bari ci taxawayam ci bes bu melni tay yalla lim dogalé lim dogal gisoon na ci ñun ñepp waye santa yalla bi nga xamné ñun xamé wuñ ko won leneen lu ci yëngatu bi yalla défé lim def yalla baaxé won na ma man ma dal mom bay afrique bi ma démé afrique mom la fa fekkon tay mu fi ñew téwal tariikh ak téwal islam way tam mu fi ñew tam téwal fatima bobu mo taxama won ko jël ben 1 minute rek usani ñaar ji di cadeau ñu fatale ko fatam fatima ak ñi nga do ni ñu reer bismillah sin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tokki ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di leen ndokalé ci bës bu melni mar may sante yalla nak bima yalla bolé ci ñaari ak yi ci jotay bi di ko sante nak Fatoumata Haydara mi nga xamné jarbaat la won ci man xarit la won ci man muy ku baax mu top ma ñaari ak ba ñetti ak ngir ma mën a teew fii yàlla dogal may teew daaw fekk mu feebar yàlla dogal may teew tey fekk mu jóge fi li may bëgg a wax nag surtout mooy ñun fii ci Europe bi nekkin biñ fi nekk suñu biir nañu bàyyi xel bés boobu nga xam ne muy bés bu nga xam ne sa lépp dana la daw sa lépp dana la daw sa lépp dana la daw muy bés bi nga xam ne yàlla bu ñu koy tànnal duñu ko yëgal def ñuy bett waaye bu ñu bettee nag yàlla nañu yàlla may ñu mel ni Babacar Babacar dama ko naw Babacar dama ko sopp Babacar dama ko fonk lu tax bëri na ci jamono bi tey kuy mbubowoo jullit di julli di woor waaye bu jëfee mu daan loolu bëri na ci ñun tey sëriñ bi maa ngi leen di seedel ni seen taalibe bi royuwaay la jaral na ma ma bàyyi suma njaboot bàyyi sumay soxla yépp ngir teew ci si bés bii ndax tànku jullit dëgg moom lay dox jullit nag
munta mot julit muk fek lamu beugal bopam beugaluko morom muy ku bax muy julit deug nak muy goor yalla deug lolou bu amé ci deuk dañ ci wara bayyi xel yalla moy xol ci jamono bu ko neex mu xol ni ko neex mu ñoox ci mom lu ko neex ci matayam ji te du tanku kenn nak li ci dimbali nit moy nangu rek te ni nak Babacar di def ni lañuy jaamo yalla de jaamu yalla moy doon jaamu jaami yalla yi lolou moy jaamu yalla da ngay nango doon jaamu jaami yalla yi kon bu ngeen amé goor yalla bu mel nonu ci dekk bi muy xanof muy dekk buma xam 1987 la fi ñew fi ci dekk bi defna fi juroom ñentiyal fi ci dekk bi jamono bobu kenn musu fe wax la ilaha illallah musu ñu ko fe degg jamono bobu musu ñu fe degg ku naan allahu akbar fi ci dekk bi kon suma delu ci waté fi gënaaw ak yima joge fi ma fekk fi li te li moy deug li mo jitu li mo mujj li mo feñ li mo nepp dañ lay koy sante yeen koor yalla yi mag ñi joxon nañ ko tek na tankam fim ko wara tek te dama ni kep ku naaje xey bu yebo nga wajjal sa compte dañu wajjal suñu compte ku gis aduna bi numuy deme nga xamne kep ku naaje won xey mani na wajjal konta lu fi nit meuna japp te jappo sa diine perte nga lu fi nit meuna japp sa fateliko sa tariixa fat fat be perte nga lu fi nit meuna def te topo sa mbokk perte nga bima fi joge ak legi matna fanweri at jamono bima fi delli ci fi gisuma fi dara lu fi seppo xam nga lan mo soppe moy nit ñangi mag nit ñangi magget lolu mo fi soppé waye li fi néwon ci xano fa jog fi ba légui fo rouge ñoo fi né ba légui bar yi ñoy fess tép nañu délo suñu bop ci yalla li nak moy bato biñ leen andil bato bo xamné ku ci sagan ba yego ci dama na la su départé c'est fini lepp luñu taxone ñew fi tay ñun ñep xam nañ ne nekatu fi ñun ñoko gëna xam tay ñi jaaxle tok fi ci orbi ñoo upp ñi nga xam ne dañu ñu ngi ñibi jaaxle xamato fo dem nga tok fi mo upp tay ci rew man xam na ci ñu bari waye Babacar alhamdulillahi rabbil alamin yalna yalla yagal taxaway bi ñu ngi ñaan yalla ci bes bi nga xam ne besu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam la besu kilifa la biñuy rendre hommage ci liggéeyam bu mu liggéey waxuma la rek ci niñ ko waxé ci Sénégal waye ci aduna bi yépp ngeen sopp ko té na ngeen xamné képp ko sopp bu ciofel gi wéré rek doon nga ko bu ko nak bu boko yégué boko yégul kon ciofel jott yalla nako yalla saxal ñuy ñaan yalla ci barkéem yalla yalla fajj aaju fi nek yépp ñu ñaan yalla ci barkem yalla yalla teggi tolof tolof fi yalla yalla teggi tis tis yalla yalla defal ñu jamm biir ak jamm biti yalla ñu yalla defaratal xoli yalla ñu yalla may ñu tunde kalimatu la ilaha illa allah bi ñu yuxu gudde ak becc lañu fexé ñu xam ko nak wax ko yomb na de waye ban la ilaha illa allah ban bi jaxle bi bu tiit bi bu kontane bi dedet waxuñu bobu fan la ilaha illallah lañuy wër moy bi nga xamne ni boko tuté asaman yëngu suuf yëngu lepp la jëgë yëngu bobu nak dafa am code dafa am code lol la leen yalla ne goor yalla yi ñew ñu fi ngir suñu 5 euro ak 10 euro yi taxu leena jox da ngeen leen di jox seen xol yi ñu def ci code bobu bu dekkode wo ngeen xam lan moy la ilaha illa allah bu ngeen di wax bobu ngeen koy waxe su ngeen ko yegge su ngeen ko xame su ngeen koy dund fofu kay jeexna coono jeexna jaxara jeexna ti jeexna yalla ñu yalla xamal lool yalla ñu yalla xamal lool yalla ñu yalla may fekke ay at yu bare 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 yokute am na de bu len xeb li li fi ci guddi bi ak hanof bi bi ma xamone ci gannaaw yokuti am na te kanam la jëm assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
so di gërëm dal ñi fi téwé ñëpp ñi bay seen soxla tej seen bunta ñi bay seen family ñoo xam dal rakam ak doom ñëpp dal comme ci gata rek ñu bay seen family tej seen bunta ñu uy suñu ci bis bi nga xamné every year dañ ko dé faral di def di gërëm jigéen ñi parce que every time rek su mbolo bi amé jigéen ñi ñu dé gëna sona dé nek ci wañu 24/7 plus this year liñ tombé tangay bu metti bi ni wax diga neex yalla sona nañ torop di wax rek ne di len gërëm di len santa yalla len yalla fay mbolé mu fi way ici mo xam fim ko jëlé yalla ko ko yalla délo ci xolam ak ci téwayam ak téral bi ñu téral dal ñu ci content bu baaxa baax té di len gëna dalal di len santa tam di len tatagal di len wax ni jere gene jeuf suñ fi bëggé def nak liste ni yépp ñi dinañ fi yaaga wa ci gata rek ñu ngi gërëm suñ yaay di gërëm suñ mag yi di gërëm suñ tante yi di gërëm suñ baaje ni di gërëm suñ nijaay ak suñ papa yi ñom tam ñi bay seen soxla ñi anda seen jabar ñi anda seen doom yi ñu ngi leena gërëm di len sante di len ñaanal next year inshallah ñi bëggu toona ñoo yépp yalla leen yaa yalla leen fi yalla indi ñi fi nekk ay ñun ñu dajé waat ci jaamu ñu ngi seen ci jaamu delu wa ñepp ci jàmm subhanahu wa ta'ala baax na jërëgën jëf baax na jërëgën jëf di ku nekk gis na tangay bi am ku nekk yegna tangay bi te gis na ni fan yi ni affaire bi tangay nga xamne fan sa pour nga jënd ko problème ndox bu séda sa pour nga am ko problème la nga wara bolé lotam yi war sé bolé duga wañ waré du lu yomba léna nak dafa am lo xamné dama ko bëgg ñaan nit ñi adina légui anything lo xamné successful na su ci xaliss bokut ak spend du mëna dem dafa bari légui occasion ci bari dafa day happen bala event ci bari day happen bala dafa am daire ba dafa am movement bo xamné mu ngey yëngatu ci bir diina waye bokk na ci liko dé nasaxal moy people are not ready to spend nit ñi légui parewtu ñoo gëné seen xaaliss spend ko ci yooni yalla li tax tay lu bari nasax nit ñi parewtu ñoo gëné seen loxo duga ko seen poche gëné pour spend ko ci yooni yalla lu bari tay mëna tuta dem ando yu bari day yaaxu because of lan nit ñi dañu ragal pour spend su nit tamit spendé ben yoon gis na ci bopam lolu bokana li tax be yu bari mëna tuta dem waye diga suñu bëggee dem rek fokk nit ñi labir ci mbiri joxe because of ku joxe rek yok te jaamu yalla bi gëna ke kawé ci jaamu yalla itam moy spend comme nima ko dé waxé rek suñu défé touti effort mën nañu jaala fi nit tay nit ñi dinañ paré spend ay millions ci liko jarut waye so le waxé né daïra tégal ben daïra sax pour ñu def gamu problème te ku joxe témèr fokk né tamit joxé nga lu bari lolu moy problème yi daïra yi dik legui ku joxe ben témèr ñaari témèr next year ya nga paré pour ñu lajjati 200 nga baye daïra bi auto daïra yi legui paré tu nit because of side spend bi modé weekend daïra yi yu dem sétlu nak bi gis né dëgg nga ñi legui solé né sax at 100 euros sax am nañ ci problème bon jamono bobu ñun suñu gorgoru rek programme ci du amati té yalla li dara di xew mo tabé ñu baye wante xel ci yaaxay yi ak yaaxante yi duko jaruko li ku ko xor rek xamne li lu rafet la li bu ko xor rek way naka la mo amé tamit ci masla nit ki tamit soy anda nit ñi tamit nga oyof ci nga mo dem ak ku nekk way tamit so disalé tamit sa digënté ak nit ñi diga do mëna anda ak nit té dara jaru ko fi mota bé ñuy déllu wa tamit sago yi déllu wa tamit xel yi xamne lepp lu waral ñuy def li tam pour rek mëna déllu wa xel yi so gisé nit ñi fuñu joggé tay ana gani ñal lañ dinga ni hanova tay so setlo tay ñaata ni ñofi joge tay suma sista ngi ni ajaratu fatu sala mo ngi ni tay mo ngi tew su suñuy digal suñuy bir la nako bi ci tay da ma ko bi ci koku du taranga hanuba ha lol yeb suñ ko setlo tay ñaata ni ñofi tew bala musa ngi ni joge be scotland kañ la fi hanuba dan am gan ñu joge be scotland suma sista chaata nga dale fatuma ta ko ka ngi ni ha diñu won adina si ñepp ak ñoo sétan bo li rek won na suñu gor lo rek dina gëna yobu bir gi kanam rohibité mo ngi ni joggé bé angalter ñew suma mbokki daara yi ñu nga ni suma mbokki daara yi nga am ñom ñoy suma mag ci li ñoy yëngatu
moy ñom seyda rahi ñom suma jigen fatou diallo ñass ak ñom nagu ñepp ñu fi tew suma sista bu jigen mu joge bi america moy nagu bob ñem ñepp ñu ngi ñew tew fam li bang fi ñepp suma limay jim waye lepp bu lu ko waral bu ko yalla lolu mota be wadde gane yalla dafa jara baye xel di gërem tamit suñu jigen bu baakha baax joge bi birimen gisna sa taxaway moy suñu jigen bintou bay ci taxawayam ci jappale bi gis nañ taraga bi nga def liko lepp suñu defé ni rek yalla na gëna oyofal biko gis na né défar nga lu bari isinga té lolu moy adina suñu jappalanté rek mbir gi dina mëna dem xamna né next year su ki jappé fi kenen japp fi rek dina dem waye su ki jappé ñepp ci sitan dina miti waye ñu jappalanté di mënanté té xamné diga adina dara jarn ko fi ñu ngi mak waye suñu gëné organiser suñu bopa diga di dina gëna jëm kanam yoyu bokana ci yi nga xamné mom la gënona bu ko sani diga la suma limé dina joom gisna fi jigéen yu bari yo xamné wa diga né yalla luma ci mëna wax rek dama ko répétat ngeen jéggal ma nit tamit kuma xol rek amna fuñu jaar fo xamné mi né rafet na jërëjëf soona ci musu ma sha Allah jame jërëjëf ma ngi gis ci baaxa baax ma ngi suma sista ajaratu janké jame di content ci téwaya bu baaxa baax yalla bi am fay yanañu len yalla feyal yalla bi am fay yanañu len yalla feyal ma ngi gis saharit ado adama baye ma ko gis tam ngi tew te mom mo suma jabar ay dalamin ñom sin time class lañ class miss lañ won bon li lo rafet la di gërem nak suma jabar every time ay dalamin ak ñi nga xamne ñom ñoo and ak mom fadago ami mané ak ñi nga mëne ka ci sora ni nga because goor lu mu rek jabaram mako ko mën lo goor lu mu nati rek dafa am jigen ci côté te ni mako dé wax gis ngeen li yombut tay ben ñaari fan la ñeneen ñew yow ya nga ne ka sa jabar almost at di préparer li bon du li yomba jigen bo fokk mu wara mëna muñ bon ma ngi ko ñaanal ci taxaway bi mbé taxaw ci li ma neeka ngir di na nga gis na duñ dé tok waye lolu dafa laaj jabar buy muñ bon muñ bobu ma ngi ko gërëmé suma jabar bu baaxa baax diko ñaanal yalla mu toga toga njabotam gi doon njabot bu barké suma jigen bintu ñay mu ngi joggé be gambia ñew féké na dëji méram bi ndissane ñoo fa nekkoon di méram bi réré mu nekkoon ndissane ku ko jégué ñoon adam ndissane dana ko yalla yëre féké na ko gambia mu ngi am dëji bu metti waay yaayam nekkoon tam ko gërëm mom bintu ñay ni mu joggé fofu tam joggé be gambia ñew tam pour mëna téw waay ñu ngi ñaanal sa wajur bobu yanna yalla yeureum ko te xare ko arjana ma ngay gërem seydam fatima ñu la gëremat benen yoon ngir ya ngay baye sa soxla comme ñoko waxe di ñew di ñu jappalé di promote li ci ñoo liggéey bi pour adna mën ko gis yalla bi am fay yanna ñu la yalla feyal yalla bi am fay yanna ñu la yalla feyal ando bi yanna ko yalla saxal jamono nak nit ñi bu ñoo gis ñuy andal nit ñi ya xali ngeena mu ndan andal waye nak nañ sax ci ando bi rek te bu ñu dara dagalé fiñ bu ko dem ñepp nañ koy aga motax ñu ngi la gëré bu baaxa baax lepp lu ci def nak ci ñuuté nak ngeen balal ñuko waye man lima gis bes ñew be li ñoo mëna def ni ñu ngeen ko mëna def nga xamni xano wa dina am bes dafa face step do ko sétlo bi yoon jël nañu aga 100 hotel room seen jël 100 lu aga 100 hotel room seen jël te ñepp business ngeen ko waye xamna ne jamono dina ñew be standard bi dina gëna improve idea bi moy pour won rek ni mën nañ ko def mo taxone ma jël dat effort ak sacrifice pour won ne mën nañu def lo xamne ku ñu gis dina ñu naw ndik li lu nice la ñew jëna sa ticket solo sa yere ñu ñepp dajé ci bir hanoba leko woy yalla sudda rasulullah santa suñu serigne lolu jarnam nekkal man motax ma jël dat effort suma sista aisha mu ngi wax lu am solo té yaaga na ci kër bi lolu is very true lolu nga wax lolu encouraging na torop nek tamit jot na ci jamono ñi nga xamni yalla bo leen suñuy biir te ñu ngey gor gorlu ñu encourage leen nek suñu leen encourage rek ñu ko nomini rew yoy la waye boko nas tamit ci gambia ak gambians desan ñi yalla may duñu ndé bay xel motax bi sayu nek rek def day miti motax sayu nek li su fay ci wala day nek di gërem omar kambi gambian president bi bu yaada timam bi mo job sirif mané señ mak omar kambi ñu ngey gërem bu baaxa baax ci gambian faay bi ci taxaway bi ci sa téway
ni nga téwé wax di taruna lol yalla bi am fay yana ñu yalla fayal alaji ñay señ magi serif jëgëñu ibrahima sala mana def yaga nañ du tay musique bi yana ñu ko dé jappalé every time musu ñu sé jox xaliss waye ñu la ñaanal bu baax baaba ibrahima benjiman yalla bi am fay yana ñu la yalla fayal bu baax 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 di gërëm ci karkati señ mag mu ngi joggé bé america makumba té am né yoon bu sori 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 la jitt munuñ la fay bay bi am fay yanañu la baye fayal yi gërem ram cham yaga nañ ñoom mom yaga nañ mom mom bu baaxa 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 baax di ñaan yalla bi nga xamné mo am tawfiq mu defal leen tawfiq bu baaxa baax modou bu seynu di ñaan tamit ahlu zikri yahuza my partner I'll give you the last voice you seem to be move it's a long time now and we are all moving for Allah's sake. We pray to Allah to bless, to guide you with your team, inshallah. And this year, our Mawlid in Bilafel is with the 28th of October, inshallah. So I'll give you 1 minute to speak one word and I give back the mic to our share, inshallah. Bismillah. Wa salatu wa salam ala Rasulina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa mukdarihi al-azim wa ba'd. We have the opportunity, Sheikhs, to thank you. Once you have said everything, so we don't have anything again to say. It was many years ago we were working together inside this thing, but alhamdulillah, we have only to thank you, Sheikh, to always there for us once we call you. Alhamdulillah, may Allah bless you for us. Ibrahima, ganaw bu sante yalla ak yulen taba ñoo leen ci the end of the gamu comme nak ñu ko defé won last year rek ñewon nañ fi tagato nit ñi ñep gërem ñep sante ñep di ñaan yalla nak kenn ko yalla may ñu ko fekke ak yu bare bare ñu mën ko tetal ko kon nak ma bay la nga dal di close nak nga xam nañu émel ko fi comme nima ko dé waxé ré gaay yi man la fa na ko ka tay ma ngi fi taxawé in partnership with Gam United TV Fatmata Koka ak Elite Media Gam bi sayu joté ñun ñoo dé liggéey together kon nak ma ba Ibrahima Niass mu close bo doxé ben djégo nga tégal ci benen mu aga yalla la neex yalla ma ñu mé nak ñu agali bañ commencé depuis demb ba légui kon dañ ko sante diko gërëm di ñaanal yalla suñu borom bobu mu mé ñu ñu féké at yu bare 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 ñu tok ba duñ xëjëti fi inshallah rabbi ci barké yunus yalla muhammad mi nga xamé mo tax ñu def guddigi ah faaru ma ñu tollu fo xamné ñu ngi jang burda limo jangani mom la bañe san jang su fajar gi suñu julé fajar ba paré mu ne fañu ko jangé ba paré jappal na yunus yalla muhammad mu ngi téw ci guddigo kon ñom mom mo fanan fi lu fi way ñaan yalla nanguko kon ma ngi la ñaanal ak sa media company bi suñu media company bi fuñ bëgg mu aga mu wess wa sa inshallah wa rabbi ñu dem beraw CNN di sante di gërem Aboubakar bob mi nga xamne mo ñu jox opportunité bi Fatmata ñu mëna ñëw fi bu def coverage bi FAE mu defal ñuko kon ci touri Elite Media in collaboration with Gam TV United ñu ngi sante ñep di gërem ñep amna ñu xamne sa ñu microphone waye dañ lay gëssu ñu dëkkalen suñu microphone ñu nangu wax ak ñun lool ak jamm moko waral ak karam gu fereeku so gëssu lool motax gaay ñu may wax ak ñun ko ñu dëgg leen dajé xana ba next year inshallah wa rabbi wala dédé du next year sax yeneen gamu ci yeneen place bu bari men bi samedi bi ñew inshallah wa rabbi dinañ fa nek kon wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin fatmata Abanta Ferek, fila mula em.